والقلم وما يسطرون benn semaine moo des ci suñ digg ak la 10 Baye Cheikhou yitteem yépp mooy waaj dem Dakar benn semaine moo des ci suñ digg ak la 10 Baye Cheikhou yitteem yépp mooy waaj dem Dakar fekkee bisub sargal ña jiitu ci course bi yaatal mbind mu quraanu jar naa duggi kaar ñeenteelu yoon may dem final duma dagg pee ren moom du yomb ci ab wolof mbaa benn naar ñeenteelu yoon may dem final duma dagg pee ren moom du yomb ci ab wolof mbaa benn naar mbër mañ ko tuddee lam liggéeyal alquran jommal na fóoree kokki ak kaangi pataar Cheikh Abdourahman Lo ma taaral taggu ndaam dundam nga jeex na ci xamle ay aayaaki saar jàngal na ay kàngam ci yoon weeg doomi seex taalal na gaa yuy taali jàngu ci biir kayaar bul raas ku mel ni ki seexi ndaam dootoo ko gis sargal ko war nanu moo di kenn ku dootu ñaar la ko yàlla may na ko Bàmba def ku ko bëgg xam wuy sil la 10 waa C3S biir Dakar la ko yàlla may na ko Bàmba def ku ko bëgg xam wuy sil la 10 waa C3S biir Dakar ku ca bëgg a dem wooteel ci numéro yi mu gaaw Baye Cheikh ak yi soppeem di laaj téeméeri kaar ne ndam li mooy ki ci yell ren bu ko kenn dana jot ci kaatam bu mag bim yàgg xaar ne ndam li mooy ki ci yell ren bu ko kenn dana jot ci kaatam bu mag bim yàgg xaar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ki Baye Cheikh la lamboona xam-xam ak ñetti jubbam fu nekk lay dem yóbbalu Baye Cheikh la ki Baye Cheikh la ki Baye Cheikh la